جاي ما هو شير خلاقه نحن الكبار اللي هون كاملين نطالب لكم مطالبه من عند مولانا افير تشوسان بني نتشوسان دانيو نتشوسانو نار ناخ نون اي نار لاي واي بو غيسه ني ديتي لك بنن لك دانيو بوك بيب سونو دكندور ngay peul di olof di jola di bambara di serer di basari ño bëgg ngeen ñew sétan ci ciosanu nar ciosanu nar mu ngi wara am le 8 janvier inshallah premièrement 2016 waaw luñu fassiyene gënne ci ciosanu nar lu bari la muy la lepp li nga xamne nar da koy def muy sétu nar dañ koy gënne muy wulli der nar dañ koy gënne muy matériel nar bi nga xamné mom lañuy défaré sét dañ koy génné muy barada cas nar bi nga xamné amu fi noachot lay nek kéra ku ko bëgg gis na nga ñew muy njagnaay nar bi nga xamné amu fi mu ngi ban waxot képp kéra ku bëgg gis na nga gis lépp li nga xamné dañ koy def ci nar ay lamu tank yi nga xamné loolu suñu ciosan la suñuy mam ñoko doon def loolu inshallah dañ ko génné amna leneen encore ay basan nar yi nga xamné loolu suñu ciosan mam la dañ ko doon rab ak der lolu kep ko bu gis kérok nang ko gis ndax kuñu sétanon kérok rek lu yagul semaine de la culture amna luñ fa feñal tout ñun buñu né ciosanu nak defena lepp li nga xamné ciosanu nak la inshallah kérok nit ñi dañ ko gënne dañu bari ciosan su kérok bar ga ci ciosan nar la bok matériel bi ci ciosan nar la bok mol fay ci ciosan nar la bok la ros moy li nga xamné dañ koy defal sét liñ koy toileto mom tam ci ciosan nar la bok xamna ñen ñun affaire nar rek moñu fi taaj xamna ñun affaire ciosan motax ñuy dox ba legi ci radio yi affaire suñ ciosan motax lepp li nga xamne day doxal nar ci kanam mom lañu bëgg ay nar lañu way sénégalais lañ ndax fi lañu jund fi lañu yar wax na leen ko dañoo bëgg autorité yi bayil ñu xel dañoo bëgg ñi fi nek togal fi Macky Sall ñu bayil ñu xel ñu xamne ne ñun fi lañu dëkk fi lañu bok fi lañu juddo suñu doom fi lañu juddo ba toll num toll fa jafé lool moy lool jafé jafé moy dañoo amul baax fuñu wëru ñu fuñu wëru lolu moy suñu premier jafé jafé bo gisé muñu muñu ñoo bolo rek dañoo amul fuñu wëru am bëgg nañu nak ñu dimbalé ñu ngir yalla pour ñu ñu am base comme ñëpp ñu gessu té yalla tax ñu gessu ci yalla tax tuufu nana sulna ay sulna sulna kbir sulna hamdil mulana shakrin lu jaay minu nabi sallallahu alayhi wasallam